gañ kenn du ko dindi ne leen ko ñaalo gañ naa ko bañ du ko dindi ñëpp ko fi wax maa ko bëgg te moo ma bëgg ñëpp ko fi wax waaw moom yaay wa tawbatan qubilat maa lam nakun fi at wa tawbatan saalu xat bi dindi allahumma téléphone bu ko woon yaa ma neex yow laa bëgg yow laa safoo ànd ak samay rafet dikk ci kay na di ñëw ndëpp na yóbbu ndëpp na dem géej ndëpp laa ngi nii booy say daanul fële dikk ci kay naa ngi nii ndëpp booy faji rab samay gàngoor la àndal ku la laal daanu maam mu ndaw saabu tuutaat loxo du ko laal léegi yow mbaam yoonu nga nekku ca gan saful mbaam dama doon wax gan saful mbaam téeméeri gan sa milliards gan saful mbaam waaw fa ñu ñëw mbaam gan du fa def gan te gan mbaam bi ci dee mbaam bi ci dee téeméeri baax bu bon jàpp saful maa ko fental moom Ndiaye baax rëyoo réewoo nayuloo fuuyuloo beewuloo rëyuloo réewuloo maam Ndiaye nayuloo fuuyuloo beewuloo maam Ndiaye baax nayoo rëyoo gor piir nga kuy luy mattu gor bu la séenee nga xaj du matt bay dégg sa baat ba li xel ko xam nga ni ci baraade bi lay jóge taxul nga mere kaas bi di ko toj maam Ndiaye xobu garab balaa gont na xam fu gelo lu jublu maam la nu wax maam Ndiaye saabu tuutaan loxo du ko laal c'est l'expérience qui fait la différence. fi nga toll yaa fi indi sa bopp du kenn. bi liggéey bi jotee ak bi togg bi jotee ak bi taxani jotee yaa demoon taxani yaa dem ci àll ba solo yi daal taxan nga taxan ba pare wut sor. bi nga amee sor da nga koo takk ba mu dëgër yenn ci naaj bu tàng génn nga rek si sa yaay ne la ñëwal ak jàmm xamoon naa di nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm bi nga dikkee nag xalaat daal la nga tas. nga tas lépp bàkkeer nga ni samay bokk ak ku ma am ak ku ma xam ba ku ma bëgg kaay nu bokk yow mi yaa baax keroog nga taale sa oto sa kër may tudd ak ni nga day si réew nga def déplacement bu rëy bi wallaay ñëw toog ca baas ba di ko toog ca sama baas ba diju jàkkaarloo gos su baax yi teral ma dëgg la de teral ku ma am ba ca gàddu koor yow mi yaa baax ñu ni déetawaay lu jiitu loolu ma taat jëm suba teel def zénith ñu ni jur nga wàcc Paris takkat yow ni nga mel ku mu naqari saa bu xëy cu naqari dëkk lay dëkk ma sëriñ sa jéye ko waxoon am aw fas di ko ngénte fas wu mu am da lay ngénte wutal loo tur mu wutal ko tur ñu ne ko noo ko tuddi mu ni jëf yàlla ñu ne ko loo ci jublu mu naqari saa bu xëy ci naqari lay dëkk yow ni nga mel yàlla def na ko ba pare ma sëriñ sa ngay mbool ñu boole ko fi ma ñëw nga wàcc Paris wàcc Charles de Gaulle bi nga wàccee Charles de Gaulle bi nga génne ci porte bi rek yaa ngi dégg la maam Ndiaye gi jolli ci digg Paris barki sëñ Bamba maa fekk boo wàccee sang ya di dox dan naan maam Ndiaye nga nali tubaab bi di la tóojal yàlla ko dogal kenn mënu si dara waaye li ma si gën a marqué ba bëri maa marqué nag bu ñu ko mayee xaalis ba mu bari danaan ma man du ma géwal yaay géwal am waaw baax sama mag sama nit xarit ku baax a ngi ma ñëw saa boo dalee li may wax dama ko maîtrise dama ñëw ñëwal dama ko dund li ma dund waxaguma loolu baax de xam nga lan laa nekk di wax nii fi ma jaar ak yow loolu laa nekk di wax waaye waxaguma loolu baax fi ma jaar ak yow rek laa wax ci sa woyof ak ci sa dignité te bari na tey kat fi nga tollu tey am na xale yu jigéen yoo xam ne buñ fa tolloon mbaa am na ñoo xam ne buñ fa tolloon tey ni ngay defee nii duñu ko defee ndax xam nga lu tax ak rëy da leen di dugg nga wàcc Paris ci sa woyof bu ñu ñëwee ba ca restaurant ba ñuy lekkee càppaaculi la tudd bu ñu yegsee càppaaculi ni ko maam damaa bëgg nga defaroon ma pip mu ne ko jox ma bulus damay doon service tey di servir te bi ngay ñëw Paris man nga sa bopp de nga dis gan indaale sa yëfi bopp su la neexoon boo ñëwee foofu dañ lay ñëw plate ceeb nga lekk nga dem bu nee la publicité nga leen fayal ma 500 € kon ñu fay ko ndax ato visibilité boobu
nga ni jox leen ma blouse ñu jox ko blouse muy sër bi di lekk naan tey fii laay liggéey yor téléphone ba nga defal ko la nga ko defal ba nii may wax ak yow bis bu yàlla sax càppaaculi di sant as gor nga nit ku baax nga as gor nga nit ku gore nga as gor nga nit ku mën a jàpp nga as gor nga nit ku mën a téye sa nit nga daa am benn jour ma toog di waxtaan ak sama benn xarit bu ma yow Mame Ndiaye sa xarit man ko sama jigéen sama xaritu benn bakkan mu ne ma damay gis lu bari yaa ngi dégg bu xewlee yaa ngi dégg lu ma la siy gis ma ne ko léeg-léeg yàlla day sàkk ngeen ñaari nit di ànd waaye bu ñuy ànd dañuy ànd biir xam nga ànd biir mooy lan mooy li ci xef yi li ci xol yee ko gën bu ma séenee yaa ngi dégg xolam bi day leer su ma ko séenee sama xol bi leer te fu ma ko soxlaa téléphone bu ma nekk kan sama téléphone yaa ngi mun ma allo Ismaïla Mbaye aw ma sa kër sens interdit aw ma sa place sens interdit te looloo dàq léegi yàlla guddal sa fan lii nga defal sëñ Bamba nag bala ngaa xam pay bi déwén fi ma jaar ak yow laa doon nettali nag maa ngi door a wax lii nga defal sëñ Bamba bala ngaa xam pay bi déwén dëgg la de ba kii démb damaa dégg sa benn interview nga ni man sama papa taaliba Cheikh la sama yaay xaadar la ma judd rek bëgg sëñ Fall dafoo xam nga ki nga bëgg xam nga ki nga bëgg ndax moom daa ñeme daa mën a fay bor ndax dafa ñeme bor ndax daa fa mën a fay li muy ñeme bor daa mën a fay nga boole ko am jom boole personnalité sagal sa askan ñépp sagal koo am barke sëñ Bamba Maam Ndaw nit ku baax nga nit ku gore nga nit ku bari jom nga nit ku bari valeur nga nit ku bari personnalité nga nit ku am looy rus nga nit ku am looy jom nga yal na yàlla guddal sa fan wërsëgu Ndakaaru daal teraa ngay nar yàlla barkeeb Touba yàlla la toog Alaaji Ismaïla Mbaye defal Papa may ma Ismaïla Mbaye boo waxee lu baax wax ko ci Mame Ndiaye Savon gor si toog loolu la nga xam ne réew mépp Mame Ndiaye international réew mépp la bokk murit bëgg na la tijaani bëgg na la xaadiri laay na ñëpp la bëgg yow kuy nit ku baax da lay bëgg par force la yàllaa la xëy rek ni la cëpp ci Sénégal def la ci xolu jaam yàlla yi kenn mënu ci dara te nag at mu ne ak la ca war a xew waaye yow bi suñu borom dogalee dogal bi ci yow defoo ko aw yat di ko xeex ak doomu aadama yi bu bëggal doomu aadama yi jotee nga bëggal leen ba mu neex waaye bu jaamu yàlla jotee nga def ko ba mu mat sëkk li nga def ci Touba Mbacke gii def ko ci yoonu murit def ko ci Serigne Fallou def ko ci màggalu Touba gii nit nekk na murit ay at ba mu xëy dégg ko suñu borom defalul jagle la am na loo xam ne jagle suñu borom la yàlla def ko ci yow dama ànd ak Ismaïla ànd ak sama waajo premier ministre Amadou Ba ñu wàcc Mbour benn waay seen ñu ay jigéen ñëw ñu ndax xam ngeen Mame Ndiaye Savon ñun moom la ñu bëgg a gis loola yàlla suñu borom a koy def ndax bu dëkk boo nit wàcc ñu ne ko ndax xam nga diw loolu suñu borom a koy def ndax mi ngi gis TikTok bi dina gis ci TikTok bi muy ndax xam ngeen Mame Ndiaye Savon moom la ñu bëgg a gis kon yow ni nga mel jëfi yàlla dafa am wax bu am solo bu Ismaïla wax léegi nee na ma Ismaïla Sadié daa amoon aw fas di ko tudd ñu ne ko noo koy tuddee mu ne jëfi yàlla ñu ne ko lu mu wund mu ne ko mu naqari saa boo xëyee ci dëkk ngay dëkk te li ma neex si yow nag mooy defante woo maam xam nga lu ma lay dolli bul gestu bul tontu bul xool bul naqarloo suñu borom defal na li mu la defal ba pare barki Seydina moom nag lii nga def ak li nga jëf ak ni nga mel suñu borom defal la ko ah yombul de yombul ñun nag kontaan nañu ci accueil bi bëgg nañu lool suñu xol sedd na ndax nit amul lu dul boppam bi nu ñëwee ñun la Modou Mbaye ak Ismaïla Mbaye ngi ci biti nga bàyyi la nga doon def ni damay ñëw ci yéen yegg si jox ñu wàccuwaay gi nga nu jox xamoon nan ni li leen fiy fekk bu ñu leeroon ni bu ñu ñëwee fekk fa leneen du ñu ñëw ndax nit amul lu dul boppam kon yàlla yàlla guddal sa fan yàlla bàyyi la ak say nit bàyyi la ak say xarit màggal gi nag dëbb nga ko ba mu mokkuru mbax yéen baal ma nag ma sànni ci kàddu defe naa dangeen ni ma siri sa jéy Fatim Penda ak maa ñaay Fatim Penda maa ñaay labbu Penda maa ñaay ma siri sa jéy képp moom monsieur Bou digoon koddu ñoom si am añu gor waaw monsieur Bou digoon koddu ci gille waaw damay dem de ñaara ko fi ma sa wax waaw ma siri sa jéy nii ngeen di wax baal bañ ko ak monsieur Bou digoon koddu ba muy dem daa war ba muy dem daa war ba mu ñu kaddu gaa koy di war xoox kaddu gaa koy di war xoox yorul téléphone
xamuma lu koy indi dama jékki saa mu ne jame sama paa. xam nga Siré sa jéeg mooy direct mooy paa bi may sonal. waaw waaw. ma ne ko lu lay indi mu ne sama rabo may indi. mooy sa rabo bokk ci Lat Sukaabe Ngoone Jeey maa la ko may si maam. Lat Sukaabe Ngoone Jeey kër Sukaabe Lat Sukaabe Ngoone Jeey moo tax ma Siré sa jéey tey Lat Joor falu ndax ndeyam ji ci Kajoor di dagg bu mu gàcce yi kon yow soo ne ma suñ Mbàkke Soxna Lo nga bokkal ma mën koo gëm amul poos dama wax da ngeen koy dégg ngeen baal ma dama ne yow soo ne ma sëñ Cheikh Mbàkke mu toog fii nga di taay bi sëñ Fallu Maam Njaay ma mën koo nangu Maam Njaay sax moom sëriñ bi ah sëriñ la mbaa yéen a kontaan naa waay man ay waay kontaan naa de kontaan naa. defe naa dégg leen kontaan naa bu baax a baax ah déedéet nii de moo baax. defe naa pare moo baax. soo ne ma sëñ Cheikh Mbàkke toog nii lii moo baax. ma ne ko jooy naa